أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko ñu ñëw si Al Khalifa TV su ko defee ñu bëgg a ñëw waxtaan si téere bi nga xamante ne moom la Cheikh Yérim Seck bind jëmale ko si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa moom yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a tagga inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw yàlla moo njëkk a julli si moom et puis moo ko njëkk a tagg tamit tagg ko si lan si jikko moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli si moom ba pare yàlla tamit tagg na ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu tagg si moom mooy jikko yu tedd yi mu yor moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp koo xamante ne jug na rek di tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam rek yaa ngi topp tànku ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala waaye nag gis nañ ne jamono ji nekk nii moom parce que am na ñoo xamante ne ñox Cheikh Yérim bokkuñu gis-gis si wàllu politique waaye nag téere bu mu bind nii ñu koy commencé di diaboliser ku nekk di génnee ay tuuma di wax ñii naan li mu bind nii de fekk na nit yi bind ko ba pare wala li mu bind nii da ko xool si yeneen téere yu mu ko xool wala ay yeneen mbir waaye fii lu waay wax si yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek am na ku ko wax lu waay wax ba si Alxuraanul Karim bi nga gis nii ustaas boo xamante ne toog na fii di wax si wàllu Alxuraan fekk ne yàlla wax na ko ba pare soo gisee keneen ñëw di wax si wàllu yonent sallallahu alayhi wa sallam jël téere Seydi Hadji Malick wala jël téere Serigne Touba wala téere Baye Niass wala si Abdou Hadj Djelan wala keneen ak keneen ku mën a doon rek répétition rek la parce que lu tax am na ko wax ba pare kon nag suñ ñëwee naan Cheikh Yérim téere bi mu bind nii de am na fu mu ko xoolee wala am na dafa gëstu si ay yeneen téere doo bind ko waaw loolu de ñi ustaas yi def rek la def moom kon su ko defee rek yitte bi mu am ak courage bi mu am mënoon bindal leneen waaye nag bàyyi ko fa ñëw jël ka nga xamante ne mooy kii gën si mbindeef fi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ki nga xamante ne mooy jikko bu rafet bi si képp koo xamante ne bëgg na jikko bu rafet bëgg la nga xamante ne képp ku la gis naw la rek roy ko moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ne ko wala kum fi rasulillahi uswatun hasana kon su ko defee rek li ëppoon solo mooy lan ñu jaajëfalee ko moom ka nga xamante ne mooy Cheikh Yérim ñaanal ko yàlla moo ëppoon solo moo gën nit ñi di jéem a saboote parce que li mu def nii rek téere bu mu bind nii yàlla xam na ne ñun xamuñu lu njëriñ bi sax ñun Sénégal xam naa bu ma koy wax dina am ñu muy jaaxal waaye loo xamante ne nga bind en arabe bind ko en anglais bind ko en français dina dem si ay bërëb yi nga xamante ne ñun suñu téere mag yi nga xamante ne moo ngi fii traduire ñu ko en anglais wala français téere boobu mën na yegg foo xamante ne téere yooyu yeggu fa parce que lu tax parce que def na ko anglais def ko la nga xamante ne mooy français waaye nag ñàkkul na tamit suñu téere mag ñi am na yi nga xamante ne nekk na en français waaye nag téere bii fu mu mën a dugg mën na convaincre ñu bëri de yàlla xam na ko téere bi nga gis nii mën na convaincre ñu bëri ñi nga xamante ne dañ jëloon yonent sallallahu alayhi wa sallam am fi ñu ko féetale woon suñu jëlee téere bii nga xamante ne moom la Cheikh Yérim bu dee ab anglais la wala bu dee ab français la wala bu dee ab arabe la mu jël ko liir ko dina defaraat toogaayam xam na ne yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ku bëri yërmande la xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour dindi jaam yi teg leen si yoonu siraatal mustaqim
waaw xam nga yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour xamante ne jaay doole dafa war a jeex waaw loolu yëpp tamit mu nekk ci téere bi kon su ko defee rek war nañ ko woon jaajëfal moo gën ñu koy jéem a di ko jéem a saboote di jéem a di ko jéem a tuuteel moom ka nga xamante ne mooy Cheikh Yérim loolu parce que yitte bi mu def rek waroon nañ mën a gën a mën a jox yitte téere bi waaye nag di ko xamal ne ko yàlla ko yàlla subhanahu wa taala taxaw yàlla aar ko sàmm ko ba li nga xamante ne moom la bind si yoon sallallahu alayhi wasallam ëllëg mu doon ramboom si kanamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu